Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex anil mutaqaribi qaala al qalil widaa an ne koor gaa ngi tàggoo di wëy anil mutaqaribi qaala al xalil widaa an ne koor gaa ngi tàggoo di wëy na yóbbaale sun dandi biir ak biti te bàyyeenu xéewal yu lëngoo ki may na buur yàlla nangul nu woor ak wori te jéggal nu jóoral nu fii ngeen ji pay ayaa rabbi woor nan ko sun kemtalaay na baax jak na yiw jublu ciy bor nga fay ayaa rabbi woor nan ko sun kemtalaay na baax jak te yiw jublu ciy bor nga fay dañuy sant fekkee ki wërgeeg manaat gi ak kommi ak tal gi bay saddi way widaa an nu tàggoo ta waajal kori bisub sant ak noos amul xëdd kay widaa an nu tàggoo ta waajal kori bisub sant ak noos amul xëdd kay ku ñuy bàkke ak lin wa surbin du fo waral bàyyi ne nan waaj ko waajtaay wu rëy segam xotti yeeg ñaw yi moom yemb na mbirum mudd koor yi mënul génn tey mu wax jeeg ja dem leen balaa marché xat bu leen fàtte aw xob na seen lépp doy ñu nduggal ko nduggum ginaar ak beñe ba ñu yebbi ba mat la leen songu xay lu tax waay ba double énergie ñëwul boisson wu ndaanaan bi buur seddi may dafay wàcce coona dalay jox cawar dafay dolli kàttan gi laaj leen ko mbay ku koy naan ta màggat dalay def gone ku doon ndaw bu koy mos di xëy màgg tey set ak sell sakkan na lool am solo ku doon laajte faali ñëwal fii ci ngoy ci neex la neexam ga ne ku dog naan lu dul moom na xëddaat ta fay ci neex la neexam ga ne ku dog naan lu dul moom na xëddaat ta fay jawal leen ca Abdou Samad Fall mu gaaw na ngeen jël goro rek bu leen laal détail ma ngay bëgg ci foogoon ne day xëy kori mu doon seentu weer nag te feeñul ba tey ma ngay bëgg ci foogoon ne day xëy kori mu doon seentu weer wi te feeñul ba tey mu doon seentu weer wi te feeñul ba tey allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex